bismillahi irrahmani irrahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim. nuuxin ca gaal ga tam xarit la teeroon, yuusuf ca teen ba tam xarit la génnoon. nuuxin ca gaal ga tam xarit la teeroon, yuusuf ca teen ba tam xarit la génnoon. yunus ca géej ga ba ka jëngu wonnee ca tam xarit la mucce woon ba fii mu ne. muusa ca tam xarit la xar géej ga labal firawna ak gàngoor ga yàlla leen faral. sibtu rasulillahi kay xuseynu ca karbala bis bii la dañ koo noonu. kon taamu nañ ci ku ci jàng lixlaas junni bi yoon kon yàlla may la ixlaas. wa xasbuna rabbi ila axirihi adadukun def ko bi izni rabbihi. bul dëpp bool bul góor jigéen bul wër di dox bokkul ci diine nanga ko sellal bul ko rax. bul dëpp bool bul góor jigéen bul wër di dox bokkul ci diine nanga ko sellal bul ko rax. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. loolu nag ay way la yoo xam ne liñ ciy jàngale mooy tamxarit yàlla yàgg na cee jox aw ñoñom ngañaay muy bisu ñaan di bisu tawfiix di bisu mucc. ñu taamu ci ko ci jàng qul wallahu ahad junni yoon ginnaaw boo wooree. waaye tam taamu nañ ci ku ci def xasbunallahu wa ni'mal wakilu li mu 70 fois muy kun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.